mbokk yi topp Saabal Tomnil ak Saabal TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. nguurug Sénégal di ñaawlu jéng gi mu jàpp ne télé France 24 moom lay def ci ni muy fësalee xibaar yi ci biir réew mi. ci ab saabal bu ñu fësal nguurug Sénégal jaare ko ci jëwriñ ji yor wàllu jokkoo ak jokkale di Maître Moussa Bocar Thiam xamle nañu ne mbetteel lañu amaat ci gis jéng gi France 24 wane ci ni muy fësalee xibaar yi politique yi xew ci réew mi ci weer yi. ñuy xamle ne ni télé bi di càmbaree xibaar yi soxal Sénégal rafetul, maanuwul, jëng na lool itam te leelu nee nañu lu fës na ci jàngat yi ñuy amal ci seen xibaar yi ci seeni jataay ba sax ci bind yi ñuy yendoo fesal. France 24 dem na bay wax ne jàmbur bi féete ci kujje gi te ñu teg ko loxo ndax li mu ñàkk a worma teg ci sosal njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw bi mu génnee jéggulu ne li ko waral mooy gis-gisam bi mu am ci kàddu yi njiitu réew mi yëkkati jagleel ko askan wi te loolu dara wéru ci di lu ñuy ñaawlu. ñuy xamle ba tey ne doxalin woowu ñi fësalee xibaar yi soxal Sénégal seetlu nañu ko itam ci jamonoy xew-xewi weeru suwe atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett dem sax ba yegg ci di soofantal ak saabulu polisu Sénégal. ñuy wax ne daal li ñu seetlu mooy ginnaaw ba njiitu réew mi yëkkatee kàddoom yu am solo yi ñu rafetlu fépp ci Sénégal, France 24 mi ngi wéy di jàllale ay bataaxel yu jëm ci jaxase nguurug Sénégal kon di ñaawlu bu baax jéng gi France 24 wane ci ni muy fësalee xibaar réew mi. teg ci di fàttali ne wareef la ci gépp ëttu tasukaayu xibaar mu jël mboolem ay matuwaayam ci jéem a dëppoog yoon yi ñu rëdd te jéem a sàmmonteeg sart yi ñu tëral. di leeral ne caabal yi bitim réew yi itam sart yi ñu gàll caabal yi nekk ci biir réew mi rek lañu leen teg. ñuy daaneel ci di woo télé France 24 mu génn leeral li dëgg te moytu bu ëllëgee di jéem a dugg di ci joxe xibaar yu jëm ci gàkkal deru Sénégal. Saabal Tomb Net.